Abonnez-vous votre chaîne YouTube Arwadou TV. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون barke Borom Tuubaa barke Sëñ Ibrahima Fall allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. Kon comme niñ koy waxee rek ci sun waxtaan yi ni def ñu fas yéene liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall ci mbindum Cheikh Moussa Kalamullahi Xaadimul Xadim bokkoon ci mag ñi nga xam ne Serigne Touba Xaadimu Rasul moo leen namputaloon nga xam ne waxal na boppam ne moo ma yar moo ma yor bul ma roy ku ma roy xam ne roy dul fi piir nekk koo xamante ni ay mbindam nekk na mbind yu am solo lool muy Serigne Moussa Ka mu defoon nag téere boo xam ne da koo jëbale woon ci li nga xam ne moom la ñuy tuddee salaatu ala nabi muy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekk lu am solo lool lu bari njariñ lool te jaam ñi ñu baree bari li ëpp ci jaam ñi umpale ko na ko Sëñ Saam waxe woon ban ko laajee njariñal salaatu mu ne lottu naa ci wax njariñal salaatu waaye dana leen ci wax lenn rek kon li muy firndeel mooy aw yiwam ku dul yàlla suñu borom xam ko waaye nit li ngay jëf nga xam ci as lëf ci baatinam dana tax maanaam nga fonk ko Sëñ Moussa Ka dane loo xamul baatin ba doo ko fonk te loo amul pas-pas ba doo ca bokk innal fawaida xaalal xaqaidi ku ñëw fa soo wëñ nga moros ma jagari kon nag julli ci yonent sallam ci leen bëgg a dikk Sëñ Moussa Ka daal di tijjee téere bi ne baabu salaatina ala nabi kon téere bi ay buntu la ko def waaye daa ñëw indi ci buntu boo xam ne nag julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam képp la ci jàngale mu ne baabu salaatina ala nabi wal ali wa sahbi bada min hayyi ma dellu wax leen njariñal salaatu ala nabi soo dundee soo faatoo lan moo tax mu ne ma dellu wax leen njariñal salaatu ala nabi soo dundee soo faatoo kon soo dundee kon dalay jariñ ci àdduna julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam dana jariñ kii dund waaye tamit dana jariñ ki nga xam ne moo nekk ci biir bàmmeelam na Sëriñ Tuubaa waxee woon ne ñaan dana jariñ kii dund jariñ ñi ne ci biir bàmmeel kon julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam nag ñaan la koo xam ne li gën a yéeme ci ñaan gi mooy ñaan gi gën ci ñaan yi mooy yow ñaanaloo sa bopp waaye rasulullah alayhi salaatu wasalaam ngay ñaanal moo tax mu ne la ci hadis wax fii danaa leen ko biral la ca sëriñ baax danaa leen ko firil maam la ci hadis wax ci julli ci yonent sallam ay njariñam ci kii dund ak ki faatu maam Sëñ Moussa Ka dana ko wax ci kanam la ca Sëñ Tuubaa wax it dana ko firi danaa la wax la mañ ma hun nóoréen wax ci borom julli yi doon a may Sëñ Tuubaa dafa am téere bu ñuy wax mañ ma hun nóoréen da caa wax ci julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam indi ci ay misaal yu yéeme yéeme nga xam ne am na ñenn ci nitu yàlla yi Sëñ Tuubaa nee na ban faatoo ban leen gisee ci bàmmeel ban leen laajee lan moo tax yàlla jégal leen dan ne yàlla mu ngi jéggal ci sababu julli gi daan julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne indi na ca yenn salaatu yoo xam ne ñooña salaatu yooyu ñu daan def ci la yàlla dëgg ba jégal leen hadis ba ne buur yàlla musta digle loo xam ne moog malaaka ak nit di yam le lu ndigalal julli ci gën ji yónneen moo njëkk a julli teg malaaka ak noonu nga xam ne li tax mu yéeme mooy suñ borom subhanahu wa taala lépp loo xam ne digal nañu ko ci julli yàlla mënu ko digal waaw woor yàllaa ko digle natt azaka yàllaa ko digle waaye yàlla mi ne ko digal du ko def yàlla lenn képp la digal a pare ne la maa ci jiitu muy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam maanaam julli ci yonent sallam yàlla moo ne inna allaha qaala allahu taala inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima daal ne yéen mboolem ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla naka man yàlla ak malaaka yi ak samay malaaka ñu ngi julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam yéen ñi nga xam ne gëm ngeen ma nag yéen ñëpp digal naa ngeen di julli ci moom tey sëlmal ci moom kon suñ borom dalaa digal a pare ne la maa ci jiitu waaye julli gi yàlla di julli ci yonent sallam yàlla moo ko xam am na yenn ci jaam yi ñu yàlla xamal as niiw ci loola léegi nag julli gi yàlla di julli ak ñun gi ñuy jullee bokkut waaye teewul daal julli ci yonent sallam yàlla da koy def ni nga koy def kon nag moom moo la digal pare ne la tool bi kat man mi la wax ne la bayal tool bi kat maa jiitu ci mbay moo tax mu ne yaa ayyuhal lazina amanu la wax ci alxuraan ña gëm rasuulu duñ torox sallu alayhi sallimu taslima doom aadama ak malaaka yi ak mooma waa ju waxul wa alihi wa sahbi ci ak julleem du nangu hinda rabbi nee na julli gi gën ci julli mooy goo xam ne boo ko defee ba pare da nga naan wa alihi wa sahbi mooy nga boole ci ay njojam ak i saxaabaam te ay njojam ñun ñi sax génnuñ ci ñooñ
ku jëf suba ngoon boole woo cee julli say jëf du xàgg te sa leer du jolli raqibu ak xatiidu duñ ko yóbbu te seen borom waa nguur wa dañ koy nëbb koo xam ne dafa yendoo julli yendoo woor yendoo natt asaka yendoo saraxe ba ngoon jot waaye ak jaamam daal moom boolewu ci ay julli ci yenn sansaram nee na raqib ak xatiid duñ ko yóbbu ci suñ borom nee na malaaka yi ñoo koy nëbb du àgg ci yàlla du àgg ci suñ borom subhanahu wa taala ku julli aljuma ci xayrul xalq mu tabbi ci noppam keroog bil xaq malaaka mooy wubbi keroog noppam ba mu mel ni ab rajo ci mboolem réew ma waaw ku julli bis bu dul bisub aljuma nag malaaka yóbbu yool ba jox ko fam nekk nee na booy julli ci yonent sallam ci bis bi nga xam ne di bisu aljuma wala bisu altine mooy guddi aljuma wala guddi altine ak bisu aljuma ak bisu altine maanaam bis yooyu soo jullee ci yonent sallam mooy toog ci bàmmeelam fam toog boo jullee ci yonent sallam masalan maam góor bu jullee ci yonent bi alayhi salaam yonent bi delloo ko julli googu boo jullee ci moom benn mu julli ci fukk ak malaaka yi ak suñ borom nga julli fukk ñu julli téeméer nga julli téeméer nag ñu julli junni ci yow nga julli junni ñu mbaay yàlla la jéggal la say bàkkaar léegi nag bu dee bis boo xam ne du bisu aljuma malaaka yi saa buñ jullee ci yonent sallam daa am malaaka mi toog ci wetam sëñ Musaa Ka nee na malaaka moom nag buñ jullee moo naan ko diw sàngam doomi diw sàngam julli na ci yow kon yonent sallam day xam jëmm ji nga xam ne moo julli ci moom malaaka yi noonu lañ koy xamee kon julli ci yonent sallam ay njariñam foo ko natt rek weesu na moo tax mu ne hadis ba ne ruwiya an rasuli sallallahu alayhi llahu bil fuhul kon sëñ Musaa Ka ab hadis la da koo way junniy malaaka yi ñëw fa man ziyaara gépp guddi aljuma man muxtaar di dillu ñay julli ci man ci dunya aljuma guddi ak bëccëg ngir yool ma waaw mu ne di jiglu ñay julli ci man ci dunya aljuma guddi ak bëccëg ngir yool ya su bët setee ñu boole yooli julli yóbbu xalas jox yàlla buurab buure mboolem yool ya jox jibril ne ko mu ful koy million bañ yoolu kenn ku ne ñu fay ko mboolem yool ya yowmal xiyaamatu lu ëpp xel ya te genn julli ci rasulullahi yoolam xajul ci asamaaw lillahi boo ne sallallahu ala muhammad wala nga ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim nga xam ne sëriñ Suhaybu Mbàkke nee na koo def téeméeri yoon maanaam yow saw yaram araamal na sawar allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim sallallahu ala muhammad nga xam ne saa boo ko waxee ñu ne ubbil nga sa bopp juróom-ñaar fukki bunti yërmande maanaam ubbil nga ko sa bopp yàlla suñ borom day mujj sopp ki nga xam ne mooy julli ci yoon sansam ci salaatu woowu muy sallallahu ala muhammad li muy gàtt gàtt bu la yàlla soppee malayka yi dañ lay sopp xam la nga siiw nekk ku siiw ca pays ba nit dana faatu malaaka yëpp di ko teeru naan diw la ñuy teeru tey fekk moom dañ koo xamoon te moom xamul ne xam nan ngir lan dara ji julli gi daan julli ci yoon sansam loolu rek saa boo ko defee nee na yool bi xajut ci asamaan maanaam xajul asamaan ak asamaan si yoo xam ne lii ñu gis ay nuage la waaye du asamaan te asamaan yi ay darajaat la ay junni pays la waaw bu ne juróom-ñaar ci suñ borom ay junni la yàlla lim amut ci moom temps amut ci moom espace amut ci moom ngir waaju julli ci rasulullah ngir soppi koog màggal ko doona lay baat bu ne day soppe ko def malaaka nekk faroon xaras di ñaanal kook xam nga lii ñu bari mosuñu ko xam sëñ Musaa Ka nee na saa booy julli ci yoon sansam masalan boo ne sallallahu ala muhammadin wala nga ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam saat googu suñ borom da ciy soppi junniy malaaka da ciy judd laam gi junniy malaaka dañ ciy judd yaa gi junniy malaaka judd ci ba araf yi mat baat bu ne day soppe ko def malaaka nekk faroon xaras di ñaanal kook te bu ko ñaanalee ba noppi sàbbaal junniy malaaka judd ñaan buur yàlla baal malaaka yooyu ci juddoo ñoom saa buñ jullee junniy malaaka day judd junniy malaaka yooyu buñ juddee junniy malaaka judd ci sababu lan maam góor mi nga xam ne wala Sëñ Xaadim mi nga xam ne moom julli na ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam maanaam ci sababu salaatoom googu la malaaka yooyu di juddoo ma xam ne di julli ci yonent sallam ay malaaka di ci judd malaaka yooyu di julli ci yonent sallam malaaka yëpp di jullee ka ñaanal koo koy borom julli ji waa ji julli nga xam ne noonu la ñuy def ba keroog yawmal xiyaam julli ci xayril xalqi julli ci njool màkk amul sobeeg laab nangu na lépp ngir borom lépp ma laab masalan wanag wi soo ci duggoon tey ji nga julli ci yonent sallam yàlla nangu mooy jaamu yàlla gi nga xam ne amul dama amee janaba amul dama yore njàpp amul nii amul damay gisal amul da nga ko war a sellal foo ko defee yàlla nangu boo newoon ba ci biir nit ñi mu wóor na da nga gisal sax nga julli ci yonent sallam yàlla nangu ci julli ci yonent bi képp la amee amul sobe amul laab nga sobee nga laaba ci yem ngir lan yàlla bëggum bëgg yonent sallam mi nga xam ne kum laabal la te julli fi ne boo ko defee asamaan su nekk juróom-ñaari malaaka ñooy taxaw malaaka ñi dana xool ndax kii day jëw asamaan su njëkk si kii day xool ndax kii
ab fenkat la kii di xool ndax kii ab rambaajkat la am na ñoom seen julli ci asamaan su njëkk si la yem ñu delluwaat leen waaye julli ci yonent sallam nag saa boo ko defee moom yàllaa koy nangul ko nga xam ne privilège bi am leneen amu ko mu ne malaaka maa nga amee yaari laafam mbaggam nday jooram ak mbaggam càmmooyam daa am malaaka mu yàlla bind mais laaf mu tàllal ko mu jublu penku mais tàll di jëm sow ku ñaan mu ful ko ku ñaan bisub aljuma mbaa nga julli ci Moustapha salaire ya xande jolli tànkam ya romb suuf ba taxtal ardi suufi juróom yaar ak ku julli fardi yàlla ko naa jullil ci Moustapha te ful julli xeetam bi tey ci fii ba fa te fu ñu julleeti jumaa ba sëlmal julli ci yónneen ñaan ci moom ba xàggal seereel na man buur yàlla jéggal naa leen topp ma leen xàqati sant naa leen yowmal xiyaam nañ daal di wéy jinaana bilaa xisaabi ndëkkandoo ko xadd naana mu daal di buur na satt tàllal laafiya moom malaaka mooma mu tiim xaras mu daal di nuur ca géej malaaka maa ngay nuur ci géejug asamaaw maaw la xayaati wépp waxtu di ko naaw nga xam ne ci pays malaaka yi gën a màgg la di fàngi laafiya wépp waxtu muy taw boobee ba tey guddeeg bëccëg du ko nelaw ndox gu ca nekk maanaam day taw ful na julli ci gën ji yónneen fu mu toll yi julli mu ful ko jox yoolam ba gaa yee julli ci Moustapha aljuma waxtu julli malaaka moom laafa mi saabu bu ko tàllalee rek maanaam day taw maanaam taw boobu ci sirru julli ci yónneen sansam lay amee maanaam julli gi mi julli ci yónneen sansam malaaka moom nee ne yool bu amee ca loola nag da koy jox ñi nga xam ne bisub aljuma ak guddi aljuma dañ koy dundal di julli ci yónneen bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne kon loolu lu yéeme la lii la malaaka ma saxal ngir Moustapha ak xeet wi fekk ba buftu bay wal Moustapha ku julli génn julli ngir njool màkk ñu fay ko fukki julli ak aj màkk fi mu ne aj màkka ñu bari ni ma ko waxeen keroog ñi ngi dem xalaf yi dem aj màkka bu ñëwee di pukarewu am na ñoo xam ne bu ñuy dem yàlla suñ borom subhanahu wa ta'ala moo tax ñuy dem ñii naan man de bëgg naa dem nga xam ne xamuñu sax lan moo waral aj màkk te suñ borom ba mu wax ci li ilaa fi Quraysh dane fal ya'budu rabb haazal bayti na nga jaamu borom néeg moo tax maanaam ñuy dem ca di aj baytu ay hajjul bayti di aj kaaba googu nag ak surub la ne Màkka surub yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba fa tëdd yàlla da koo dëxañ ci biir julli ci yonent bi alayhi wasallam saa boo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn yoon yàlla suñ borom subhanahu wa ta'ala julli ci yow fukk yonent bi ak malaaka yi julli ci yow fukki yoon benn yoon léegi ku julli génn julli ngir njool Màkka ñu fay ko fukki julli ak aj Màkka malaayikam julli ma ak jibrilu julli ci moom téeméeri yoon mu kiilu léegi jibril ak malaaka mi nga xam ne mooy malaakam julli mi ma wax léegi ñoom it danañ julli ci yow téeméeri yoon ku julli fukki julli ngir rasul ñu fay la téeméer ta nga musul bu dee fukk nga julli téeméer lan lay fay téeméer dañuy julli ci yow malaakam julli ma ak Mikaayil julli ci moom junni bu yoon te di ko yool ku julli téeméer yàlla fay la junni yawmal xiyaamati nga wéy aljanna malaakam julli ma ak Asrafil julli ci moom ay junni yónneen di ko xool ku julli ay junni ci gën ji yónneen sa xol di leer sa gëtti xol duñu wànneen ku bëgg am leeru xol fi mu ne julli ci yónneen sansam lii boo demoon ci ñi nga xam ne saxoo nañ di julli ci yónneen sansam lu bari dan la koy wax bari waa na bàkkaar buñ daan def bëgg koo bàyyi julli nañ ba tàyyi ñaan suñu borom dimbale leen ci te lu tax ñu bàyyi ko def nañ lu ne waaye ban tàmbalee di julli ci yónneen bi alayhi salaatu wasalaam dañuy jekki-jekki maanaam loolu ñoom ñoo koy jombal seen bopp bàyyi ko wallahi nazim lii kuy julli ci yónneen sansam du bari bokk ko laajoon mën na la ko wax mu ne ku julli ay junni ci gën ji yónneen sa xol di leer sa gëti xol duñu wànneen malaayikam julli mi ak Azraïl ñoo yóbbu ruuga di ko yëg fekk rasul képp ku julli ci yónnent bi alayhi salaatu wasalaam lu bari day dem ba malaayikul mawti dana la sopp boo xam ne buy ñëw di jël sa gru ndànk la koy jël yóbbu bu rafet te man xam naa jëmm joo xam ne moom wax na ne moom jëmm jooju dafa mosa tawat bi mu tawatee yàlla suñ borom subhanahu wa ta'ala dogal bis fi mu tëdd rek génn jëmm ji sol lu weex tàll kaalaw bi mu ñëwee ne ko daat koy nuyu ne ko asalaamaaleykum mu ne ko man anta yow la kan mu ne ko ana malakul mawti man la Azraïl mi jël ruuy waaja tiit lool nee na ma tiit ne ko kon de kon sama dig jot na sama dig ndax moom daanaka nii ma tawate nii nga dikkal ma mu ne ko ñëw ma ngir jël sa gru damaa ñëw ngir siyaar si la ndax na ngaa bari looy julli ci rasulullah alayhi salaatu wasalaam jëmm ju ma xam la jëmm jooju ma xam na mu ne ko yóbbu ko xaras jox buur ba ndaxte mu ful ko jox boroomam yool ya
mu ne ko yóbbu ko xaaras jox buur ba ndaxte mu ful ko jox boroomam yool ba mu daal di way xaaras gisee ak boroomam jébbal ko julli ga mu ful ab yoolam buur yàlla daal di ne ko tey ful naa ko malaaka moom lay xal de muy sama fukki julli tey fay naa ko moo xam ne sax nay bopp ñetti téeméer yu teg juróom benn fukkam def lumière araf wu nekk def na tey malaaka maam julli ci julli gi julli ci yónni sansam araf wu ne def na tey malaaka moo xam ne day julli ci yónneen xëkk moo xam ne sax nay bopp ñetti téeméer maam malaaka moo ma ca judd yu teg juróom benn fukkam def lumière diggante bopp bu nekk ak moroom ma mën na doxub junni bi at ca réew ma bopp bu ne bind naa ca ñetti téeméer ci xar kanam gu nekkit mel ni weer kanam gu nekkit am na ñetti téeméer yu teg juróom benn fukkam ci lim bu wóor kanam gu nekkit am na yooye gémmiñ gu nekkit am na yooye làmmiñ gu nekkit bokkul ak moroom ma na muy jullee ci Mustafa ngir wor ma maanaam bu fekkee malaaka moomu ca juddoo noonu day julli ci yoon sansa maam junni làmmiñam ay junni làmmiñam yooyu bii dana julli ci français ci anglais ci espagnol ci xeetu wolof yu bokkut buur yàlla boole yooli julli yooya faye ko kay julli ci yeneen bis ya maanaam faye ko ñiy julli ci yeneen bis ya maanaam ñi nga xam ne bis bu set dañuy julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam saa boo julli ci yonent bi sa julli googu def na malaaka moo xam ne noonu la toll mel na ne yow julli nga ci yonent sallam ci mboolem xeeti làkk yëpp maanaam ñaanal nga ci yonent sallam moo xam bisub aljuma wala altene salli wa sallim suñu yaram wii na tane hadis ba ne jullit bu julli ci juma ñeent fukki yoon yu toftaloo ci aljuma bur yàlla bindal ko bara atay ne ca xar kanam ba faaw fi daareen ngay julli ci aljuma bisub aljuma ca juma ji soo demee julli ci yonent sallam suñ borom dalay bindal ak denc sawar bara ataani doona naarin wani faax suy faatu dal di wee ci àjjana ne faax waaju wutab lampam taxal ci jàkka wala juma ngir yàlla ak njool maat nga jënd sab lamp dem ba ca juma ja nga taal ko ca jàkka ja wala mu lal fa suuf maamam ya nga jëndu basang yóbbu ca taxaw ci ay fan mbaamu boobu lu ruum ya bur yàlla armal yaramam ca naare mu na keroog nakiir duñ ko xaare dañuy defar xabroom ba bam ne ŋap leer ba ne nañ muy janoo kër yëpp suñ dekkalee ruuya mu daal di jaare kër gu ko neex ngir dara jaay muxtaar ak dara jaay jàkka ya ak jumaa ya ak elimaan yay julli ak maamam ya lii la hadis ba wax ca boobee téere ma wax la ba wax ja Bamba wax nga seere wax na ko fii masalikil jinaani ngir bëgg nuy julli xalal xaddinaani amma salatuna ala nabi muhammadin xayri bani lu ay waxi Sëñ Tuubaa rek la lay bëgg a indil li mu wax ci masalikul jinaan ak ci lu mel ni mañ maxoon nóoré fa wa ajallu ma tamastakta bihi ba'da adaa'il fardi faltan tabi loo mën a jàpp moom la yàlla jiital gannaaw julli farata bul ko tuutal loo mën di jàpp ci àdduna maanaam julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam la jàpp la yàlla jiital gannaaw julli gi ngay julli ci farata julli farata xad na sa seexuna Sunusi Sarif radiya anhu dëhra rabbina latif bi annaha tuxni anil murabbi li jasbil fata li xurbil hib li ci gën a yéeme mooy mu ne nee doy na ab sëriñ ba duñ la tarbiya day gis mu sab xol fab saruka tarxiya la bambaax ma ne su ko wayaale del julli tey julli ci weneen yàlla ko amulub sëriñ bu wër buy julli fu mu toll nay julli ci moom tey julli kon yàlla jàlle ko siraat mu jéggi ànd ak rasulullah bis bu dekke li gën a doy waar mooy sëñ Musaa Ka nee na Sëñ Tuubaa nee na koo xam ne dangaa xool sëriñ si ne ci dunya yëpp kenn doyu la ci xam nga day am yàlla moo bind nit ñi te wutal nee na gisoo benn sëriñ bu la doy nee na booy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di nga àgg ci yàlla ndax rasulullah alayhi salaatu wasalaam moo lay tarbiyal boppam julli ci yonent sallam kum neex Sëñ Tuubaa nee na doy na sëriñ Sëñ Tuubaa ko wax mu ne ku mel ni man bala ko neex mu def ko te yoon yorul ko ab sëriñ yarul ko fu mu toll nay jullee ko tuub te sàmm ndax yàlla yooli julli man ko ram loolu la Maalik wax te mooy suñu élimaan kon Sëñ Tuubaa da ko nettaliwaat waaye imaam Maalik waxaan na ko waaw yàlla na nu def maamum sëriñ ba élimaan wahiya aydan ba léegi tasarullah huyuba wa yaxfirullah bihi zunuba wa anna kal xeeti fil ajri kama tax di hawa ijël lasi loon tama wa tuusirul habda ilal jinaan xadan wa tadfaw xani niiraan ku julli julli njot na boppam fi naari mooy fi daaw léegi ma tëggam tey jii am na lu ñax fi daaw da ngay gis nit ku faatu ñu naan ku yor kurus na ko indi ñii di julli ci def junni téeméeri basmala ñii di junni téeméeri nangam ñii di téeméeri nangam Sëñ Tuubaa nag indi na ci mañ moon nóore
loo xam ne nee na saa boo ko defee junni yoon ñot nga sa bopp ci sawar da dañuy indi salaatu gi waaye du salaatu gi donc saa boo defee junni yoon fi na sallallahu ala Muhammad bariwul saa boo ko defee junni yoon jot nga sa bopp ci sawar mooy koo xam ne yow yàlla jéggal na la ci sawar kon nag nit ku ne war na koo defal boppam balaa deewa ñëw nga xam ne bis bu ne sa kanam la te nit ñi kat jamono ji taluñoo ñaanal kenn rek a def bu njëkk waaye nii waa nga dem ci sarax gis ku ñuy fidaaw kon nag sëñ Tuubaa ci indi boo xam ne nag da ko fee indi ne fidaaw la allahumma salli ala sayyidina muhammadin salatan la nihayata laha kama la nihayata li kamalika wa hadda kamalihi habibika mu ne alfan maam junni yoon fidaaw minan naar fii mañ moo noori nga def ko junni yoon fidaawoon ci sawara la ma xam ne yow fidaaw nga sa bopp sawara waaye nag nee na mu ngi ko indi ci téere bu ñax mañ moo noori li Seyxina al Baki la Bamba wax ca mañ ma xoon nóoree ni laay bëgg a way ngeen sant fi daaree ni la Sëñ Tuubaa indi ci mañ ma xoon nóoree ni nag la Sëñ Musaa Ka bëgg a indi ngir ñu mën a sant yàlla ci ñaari kër yëpp ni am na waaju faatu woon bañ rob ko mu ne kër ak nakiru dikk fab jëmm ji neexu ban na jaas dikkal leen mu ne kër ak nakiru daw ba sori leen mu ne ko man maa di malaakaam julli ci gën ji yéen nañ tasaleere yi jolli waaju daa faatu malaaka kër ak nakiru dikkal ko bu ko mbugal am jëmm ji sol lu weex tàll ba mu ñëwee mu ne kër ak nakiru daw mu ne ko man maa di malaakaam julli li ma waxoon léegi julli gi nga daan julli ci yonent bi alayhi salaam malaaka yi mi ci juddoo da ci am malaaka moo xam ne mooy ñëw nag di la wéttali ci sabab lang daa bari julli ci man waaw lang daa bari julli ci xayru xare moo tax ñu bindee ma fay say ak waajoo ameel bor su ñëwee ma fay ko toloo tawat fi xabru bi ma faj fi mu ne nii booy julli mbaa ngay woor di tooñ nit ñi di jëw nit ñi soo faatoo suñ borom day jël sa jëf yooya fayee ko ñi nga xam ne ñoom nga daan tooñ ba mu des julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam soo faatoo maanaam julli ci yonent salaam yi nga daan def maanaam kenn du ko fayee kenn ñoom sax mooy ñëw suppe ko malaaka maanaam ne la kat maanaam képp ko ameel bor bis ni ki tey maa koy fay képp ku julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla musal na la ci fay topp bor ëllëg yoo mën a xiyam waaye nag taxut nag nit dégg ko rek di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu ko neex def déedéet nit warta féeteerlu mu ne maa di sa ndimbal file maa lay wéttali malaaka moo def loolu loo aajo wax ma ko ma yëlle ko file jële ko siraat jële ko aljanna mahar ridwaani li fekk ba ruuyay dekki jëm jinaani keroog nga gis njool màkk yéenay ànd tabbi ci aljanna yi kër ya dend ngir daraja julli jumaa ba noppi julli ci xayru xalqi door a noppi Seex Bamba ne am na jigéen ju faatu woon bañ rob ko fekk mu defoon ku laatu woon soxna soo xam ne dafa zahiri woon lool bis bi yàlla sàkk ci mooy yàlla lay dëkk soxna si waaye da daa julli ci géej gi yónni mu ne bañ ko robee mun a kerek nakiiru ceen baat ba ak tànk yee mënta niiru soxna si mun a kerek nakiiru ñëw ngir fas yéene koo mbugal waaye da daa julli ci géej gi yónni li muy sàggan bu dégg bëccëg ay junni moo ko sopp li ma xam ne julli ci yónni sansam amut sobe lu nit sàggan boo ko fi yàlla nangu gaa yi xibaar ko asanul bisri ba mu tëddee ba guddi gis nabi moom la sëñ Tuubaa naan hasanil bisri habliyal wara wal insiraq wal hawaaya wal bida ca xasida googa nga xam ne mooy xasida tuxfatul mutadarrihin asanul bisri moom góor yàlla la woon mu ne ba mu tëddee moo gént gis yónni sansam mu ne ko yóbbu naa ko fil jinaani moom soxna soosa ngir la mu daa julli ci man day naani ma nga ci xóorul ayni wal wildaani ci ndigalal buur yàlla ak ridwaani ngir lim ma soppoon ba bari julli ci man moo tax ma teel koo ram mu julli leen ci man Seex Bamba ne am na keneen ku doon xisaab bàkkaar yi ëpp lool bara ahlul kitaab fekk mu daa julli ci géej gi yónneen bu dégg ba ca xolam ba musta sàggat kooka moo rawoon yahudi ak nasaraan ci bàkkaar fu mu toll ci mooy yàlla lay dëkk malaaka moo mee dellu ñëw dikkal leen ñu daal di daw ba ne meres ba sori leen mu daal di peese julli ak bàkkaar yi julli ya wat bàkkaar yi ànd ak saari mu daal di koy ram mu way jinaani ngir daraja julli xalal xandi naani Seex Bamba ne am na ko romb yi xabru lii moom moo gën a yéeme julli ci yónneen sànni yool bay xayru dafa romb rek daan ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim wala mu ne sallallahu ala muhammad wala mu def genn ci julli yi daat koy yéene waa armée la fekk booba nee na lu mat juróom-ñaar fukki junni ci nit malaaka yaa ngi leen di mbugal ci ay xët fekk na 70,000 personnes juróom-ñaar fukki junni nit suñ borom mu leen di mbugal ci armée la cosaan la yoo xam ne am na ñoom ay at la leen fa denc nee na juróom-ñaar fukki junni nit 70,000 personnes fekk na mu leen fi mbugal bi muy def salaatu ko benn yoon rek la def yoolab julleem nga ci rasulullahi moo ram mu ñëpp doon a laay maanaam julli gi julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam loolu yéene ko waa armée la benn yoon boobu ci la suñ borom jéggali mboolem ñan doon mbugal ci armée la yëpp keroog la Jibril ñëw ne waa ju julli ñëw ci yéen sans wax ko
ci gën ji yónneen fi jumaa suy julli li mu juróom ñaar fukki jinni foofa ci ay malaaka fay ko yoole foofu malaaka yëpp jox ko yooli julli ya te boobu bis mu daal di boole yool ya bépp bisub aljuma yàlla di ko fay loo xam ne moo ëpp mi defi ba mu doy su dee ci weeru koor du dem ni raana lu mën a def suy faatu wee jinaana ngir darajaay julli yu ànd ak koor ga ak darajaay aljuma ànd ak góor ga maanaam ànd ak nguur ga waaw nguurug suñ borom ga ngir darajaay julli yu ànd ak koor ga ak darajaay aljuma ànd ak nguur ga maanaam li gën a doy waar mooy julli ci weeru koor moom moo ëpp doole ci julli yëpp yi nga def ci yónni sansaram weeru koor mu ne ku julli ñaan yàlla ci nisfu saxabaat wala rajab guddi ga njol màkkaraña ñu fël sa julli yee li mu malaaka ya ci asamaaw ak ja ca suuf ak rakka ya ñaari jullit ñu saafaxante aljuma julli ci yónneen yàlla dootu leen dum fi ne lii ab sew laa ñu bari xamuñu ko masalan Abdullahi mi suñ ndaje woon maag moom ma jox laay loxo laay daan ne allahumma salli ala sayyidina wa sallam moom it mu jox ma loxo wax loolu maanaam bi nuyonte saafaxante kenn ku ne julli ci yónneen sansaram nee na bis ni ki tey ci julli gi ñu julli ci àjjuma ba noppi suñ borom jéggal nañu maam nga xam ne ñun sawara moom yàlla musal nañ waaw taxawlu naa fii ngir xibaari julli mu ne su ko jeexal ndemoo nuy jàll mu ne xibaari julli ci moom da ko mënta jeexal mooy li nuy jàll li leen yàllay faye gaa yi julli ci gën ji yónneen fu ñu toog naa salli ak ña tabax juma di julli jàkka ngir darajaay xayrul wara njol màkk jumaa yi Tuuba ba Madina ak Makka jumaa yi njaareem buqatan mubaraka waa ju fi dem ngir yàlla ak yónneen ba nii la ñu koy faye ci barke Bamba nga xam ne rawatina nag nga dem ba ca bërëb yu toll noonu nga ni jumaa yi kër gu mag wala jumaa yi buqatul mubaraka mooy jumaa yi kër gu mag wala Tuuba ba Makka maanaam day ëppantey doole ngir darajaay bërëb yi ni bërëb yi ëppante doole noonu la julli fa wala jaamu fa yàlla te mooy nga julli fa ci yónni sansaram noonu lay ëppante doole nga xam ne Sëñ Tuubaa wax na ne julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam li muy may ab jaam li muy def ci jaam maanaam ku dul yàlla suñ borom subhaanahu wa taala xam nga Sëñ Tuubaa ne ñeent fukki mbir yu bokkut xëy na danañ ci ñëw ci yeneen waxtaan mu gën a yaatu ñeent fukki mbir yu bokkut julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ko def nga xam ne dana barkeel ak dundu ki nga xam ne mooy julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam fi may tëjee wax ji rek nga xam ne wolofal bi fii la ko sëñ Moussa Ka mooy yénte yi fi mas a jaar yëpp kenn ku ci nekk julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam suñ borom am na loo xam ne ca la jaare ca la dëgg ba musal la mbaa mu dëgg ba jégal la suñ maam Adama alayhi salaatu wasalaam bi ko yàlla wàccee dugalee àjjana mook Awa nga xam ne leen wa qulnaa yaa Aadama uskun anta wa zawjukal janna wa kulaa minhaa ragadan haysu shi'tumaa wa laa taqrabaa haazihis shajarata fatakuunaa mina z-zaalimiin maanaam loo leen mën di bànneexoo ci bii ci àjjana garab yi fi nekk mën ngeen ko ba mu des garab sàngam ji bu leen ko laal ba ko Adama laalee suñu borom wàcce leen ci kaw suuf laataa mu leen di wàcce wax nañ ne Adama la suñu borom njëkk a bind jël ci faaru càmmooyam bind ci sunu maam Awa ba mu ci bindee sunu maam Awa muy jigéen ak góor Adama ba mu demee bëgg koo laal sëñ Moussa Ka nee na suñ borom dana ko déedéet dana koo laal faw mu am can mu ne ko luy can gi mu ne ko da ngay julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam fukki yoon da nga allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim fukki yoon door a mën a sañ ko laal suñu maam Adama julli fukki yoon kon ñun suñu maam ñun ñëpp ñu ngi ko can julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam Yonent Yàlla Noohin gaalam nga suñ borom dane ko bi mu waree alak noonam ay noonam ña ko gëm dane ko yettal gaal nga xam ne sëñ Moussa Ka nee na ñeent fukki nit la woon nga xam ne yàlla yàgg naa yónni ay yónte yoo xam ne woote nan ba dem ña leen di gëm ñiw la ñu doon ña la gëm ngir ñu mucc ñoom na ngay wut gaal googu nag ca la ñuy dugg mu ne ko léegi nu may defaree gaal mu ne ko jëlal ginaar nga rey ginaar dënd bi nga xool ni mu mel dënd bi ngay xar am dënd bi noonu mu mel noonu nga defar ci lu mel ni gaal ci la Yonent Yàlla Noohin yette gaal ba mu yettee gaal gi ba noppi ña ko gëm dugg ca ña ko weddi woon ñoom ñoo la alku nga xam ne doomam ca la bokk waaw li ci gën a doy waar mooy suñ borom dane ko na ngay bind ca kanam Ababacar
ci ginnaaw nga bind ci Omar ca côté ba beneen côté bi maam mooy mi ngi mel nga ne penku sow siin bind ca Omar Ousmane beneen côté mu bind ci Ali loolu la ko yàlla wax léegi ci digg bi na nga bind ci Muhammad boobu yónni yàlla mooy xam na Muhammad waaye xamut Ababacar Omar Ousmane Ali mu ne ko ñii nii nga wax nii ñii ñu doon mu ne ko ñii ñooy ñi nga xamante ni ñooy ay bëkk néegam ñeenti bëkk néegam daan ne ko nag après nga wax ci barkeb Muhammad bismillahi mujriha wa mursiha inna rabbi la xafur rahim gaal gi daal di dem mel ni loolu moo nekk ma dërëm julli ci yéen sansalam rek def loola suñ borom ci loola la dëgg ba musal aw njoñam musal ko mu yonti yàlla noonu yonti yàlla Muusaa alayhi salaatu wasalaam ba muy labal Firawna suñ borom dana ko julli ci yonti bi alayhi salaatu wasalaam nga dóor yan wax bismillahi rahmaani rahim keroon loolu la def suñ borom xaral ko géej gi ña ko gëmoon daal di jàll mu julliwaat ci yonti sansam dóor ña ko weddi woon daal di yàlla ko nga xam ne kon julli ci yonti bi alayhi salaatu wasalaam daal lépp lu ab jaam di sàkku moo ngi ci biiram kon mbokki taalibe yi ëllëg incha allahu taala danañ àggalewaat li nga xam ne mooy waxtaan yi kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu